alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen bu baax amaat ci yéen mbégte bu baax saa su nekk di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax seen bi nga xam ne mooy Xamal ma TV te aimé vidéo yi de commentaire de partager waaye comme ni ko faral toppalee ci waxtu julli yi heure de prière yi di 12 ou 18 septembre 2025 waaye di 19 ou 25 rabiul awal 1447 ñu ngi salaatu 5h44 minutes suba si ñu ngi koy julli 5h59 minutes tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 minutes takkusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h18 géewe ñu ngi koy julli 20h18 di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féete ci yeneen régions yi yi nga xam ne ku mel ne région de Thiès yaa ngi def moins de 1 minute Saint-Louis moins de 3 minutes Louga moins de 3 minutes Diourbel moins de 5 minutes Fatick moins de 6 minutes Kaolack moins de 6 minutes Ziguinchor moins de 7 minutes Kolda moins de 12 minutes Matam moins de 15 minutes Tamba moins de 15 minutes di leen wax loolu la leen indiloo ci ki nga xam ne mooy heure de prière waxtu julli di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Xamal ma TV te aimé vidéo yi di commenter de partager jërë ngeen jëf.